ma xamle tey jàmbaar ju mat di xamle muy Cheikh Souhaïbou muy boroomi jagle door naa ko ñaan ci yàlla yàlla nag muy taarixal ku mbër yu mag ya tagg def doomi Sayxunal Xadiimi daa doy ngay ku ñu xam ci téere bi muy saw say Seexul Xadim yaa ko xëyal cib toolam muy alquran yow mi ko aw cib goppam yéenay Sëriñ Bamba ja mooy toog Touba di jàngale Kayar du génn Touba yaa ko jëfee te Cheikh Souhaïbou Mbacké daara ji téere bee Kayar nga dëkke njaxate seen cër bee kërëy fi Bamba sëñ Modou Asta mi da doy na Bamba ngir sàmm maandu féetewo alquran dunde ñaqam jàmbur ba kii yaraw daan ndeyam ju baax ja soxna maam Mariama njaxate may kawaat ne mooy ka yéeme soxna Mariama ak mag ja soxna Faati seen ndam yu rëy yi mukk duñ ko fàtte alim la woon saxoo durus qur'anu xasida yi daana ko way nuy daanu ni am na bis mu yëkkatil Seex Bamba jaali batu keroog bégal na Bamba keroog la Bamba summi mbubbam jox ko wax ko ca lool war maa waral ma lëm ko yi yaari wàlli yoo ngi doomi Bamba te Mariama ko andi kër Cheikh Bamba Cheikh Abdoulaat Mbacké murid sadix ba kenn réerewul jëfam ci yoonu Bamba a Cheikh Souhaïbou Mbacké alquranu xam na ko jëf jëwal ma nañ cay naanu njaarim la feeñe weeru koor ca at ma lii lañ ma wax mu di tubaab jàppal ma 1900 nga teg ca sees laa jot naa ca gaa yo xam ñu wax ma lii de wér na ca hal sa sin juróomi fan ci weeru koor la Cheikh Souhaïbou feeñ da góom ga moo wóor fi yémi jumaatin fakër sëriñ ba njaarim la woon nee ñu keroog sëriñ ba bég na ci lool ba def lu cay teraanga yu kawe lool li tax amul yaraanga ataki weer la dund nday jafaatu soxna xaree ko moo talil moo yaatu Bamba dalal ko alluwaam jébbal ko nijaaja sëñ Hamza mu far jàngal ko Cheikh Saliou ak Cheikh Abdoulaat magam ja la boole woon jébbal ko kay nijaaja Bamba waxoon ko aada yi ñu topp taxul ma jox la yar bi man laa sopp ba am na bis Cheikh Bamba woolu woon ko mu wuyu si sëñ Amsatu andi woon ko Cheikhul Khadim tëye ko foofa as ndiir jàmbaar ja Cheikh Souhaïbou lii na leen biir jëflante nañ foofa mu jël ca bind ngir Bamba baay bu baax ba moonu gindi ngir seen jataay ba sayqu Bamba daa jóg fobloo ko mbir mu fob ko Mbacké yaa jak Cheikhul Khadim ne ko tegal te jiital ca bismillah baayam ba moo ko jàngal Cheikhul Khadim defar na foofa aw ñam ngir di teral Cheikh Souhaïbou ko am ndam santaanewul kenn loxo boppam ba tàngal ataaya mbaa ko fekk Cheikh Bamba ginnaaw teraanga yi sëriñ bi laaj na ndax xam nga lii luy jubluwaay ba siiw na waaye ba tey sëñ Amsatoo ko tontul ngir néew yaat di bañ mu wax di gàttal mu ne ko ne seet na ba seet amoo jot kon lii nga def rëy na ba xel mënul jot Cheikh Souhaïbou ko tontu woon Cheikh Bamba mu aw ca kay ni jaay doomi Bamba fa la ko sayxu Bamba jox ab dénkam mu di ca jëm muy alquran may léppam mbubum teranga sol ko foofi nekk ku fa nuyoo teral ko bum di sikk Cheikhul Khadim wan ko fa yoonu soobu muy yoon wu gaaw baayam ba moo ko yóbbu lii nag waral na Cheikh Souhaïbou jeexal ci ak dundam di jàngale ka leeral kenn mës la gis mu jublu war ab xibla wallahi ki sambi xaq yàlla mësula nangu kenn it jëfal ko lu dul na bismillah nga wax jiital ko sayxul murabbi Cheikh Souhaïbou Mbacké daa jàngale ka yar fa Touba Mbacké ku fonk waxtu mooy sëriñ Souhaïbou xam xaq yàlla nel Abo Souhaïbou ku néewaloon lekk ki naan nelaw ya daawu ko xaar te daa ceer dongam ya mësula nangu góor jigéen di booloo taqale leen ku nekk sa kër sa mbooloo ku bañ la woon dajalooy waxtaane adduna ñi mu yar nde du ñeetaane islam ja ñëpp a xam sawar ci tool bi foo jar ba jàll loola jar di joobe sarixatoog xaqiqa sàmb woon na fa Cheikh Souhaïbou yii de dundaloon na jumaa yi jàkka yi kasa kaamil ba ñëpp ne diis jiital ko ngir xam-xam ba jàmbaar la woon ci mbay dogoon nay toolam fa kàbbu gay lu mbay fayet ab sangam lu mbel sayer ak bukki barga tool ya Touba murit lu mbay fa def xaddiya fa maam jigaan Cheikh Moustapha sangam ba lay haddi yàlla di xool ci moom Cheikh Bamba taalif na ay téere yu tax ku nekk xam la ko war ci diine mat na sëkk mooy qurratul ayni ca meñña tamma ku ne ngi sant doomi mam Mariama ñaareel ba mooy buqiyatul muridin wolof xaraab yo loo ca wut daal koy seen tabla bu siiw faj xaajo foo ko bette ci aajo xam ne kii du jëf di sette ca yërmandey Cheikh Souhaïbou njanaaw ya yërëm na leen ba daan na root xabboom ya tàmbali nag tabax ba gis cam tàgg ne nañ ko xaar bu kenn laal ba mu àgg magam ya sant nañ jëfam gërëm ko ngir la waroon ku nekk moo wàcceel ko amoon na bis mu dem fatib siyaara magam ja Cheikh Bachir ko fonk daara sëriñ Basiru yéem ca ñëw gën naa ko man maa waroon na ñëw sa jëf xam naa ko yow ko la soxla koo fi soxla woo ko fii nga nu féete mukk jot amoo ko sëñ Abdou Khadir Mbacké mag ju baax ja ñoom duñu ñaar masul di géej daaraam ja sëñ Fallu fonkoon na ko lool ngir mbaaxam batale woon na ko mbiram gannaawam Cheikh Saliou ak Cheikh Souhaïbou diggante bu ñëpp xam dañuy amuñ nëbbante ku mel ni moom ci nangu am kilifteef wallahi Cheikh Souhaïbou am na tawfeex wax na ne Cheikh Abdou Lahad ba koy def kilifa ña ca daara yaa kawe jëf ba nii mu sampe kër mosula nangu di jiite fenn yaakaam ak nangu Cheikh Moustapha Mbacké murid sadix ba bam fi ba woo mu yéex a yëg xibaar ba ngir booba mbaam jegaan fa daaraam jooja waral mu yéex a yëg mbirum magam ja bam ko yëgee Cheikh Moustapha al Karimu moo fi ba woo bañ denc lii ko yéemu
booba la jaayante fa kër sëñ Tuuba dundal si daara jëy mbégum baayam ba ñaan naa ci yàlla ay mayam dolleeku fa aljanaam na fay ngërëm dotteeku yàlla teral ko Moustapha teral ko Seexul Xadim sangam bayit bégloo ko njaboot gi ñëpp weer ku wër di mocc bu mu dégg leen fenn na ñëpp mucc as sayxunaal xadimi say saadix bi toogeeb jataayam ku ne ñaan ci buur bi fanam wi gudd wér gi ñëpp yéem ko bu mag sonal ko bañ di xool yërëm ko amina amina wa sallallahu ala nabiyyina wa man walahu